du nekk nga day élection mais député la bëgg a nekk ñu gañe ko raw Macky mu yem nit ñi fu nit ñi yemul ma romb fii gis ko mu toog sama xel nekk sama ma koy nuyu muy dosé moom ba léegi député la nga xamul ne moom dañ koo gañe député li woon affaire député baaxul da ngay dem ba dootoo nekk député da ngay yaakaar ni député nga bëri Mame Diarra Fam moo jël sama place. Mame Diarra Fam sax gañe nañ fii amul kuñ gañe woon gañe nañ jëpp man mi amoon naa amatuma woon ah day jëlante ngeen diw sax da ngeen koy bokk. diwoo sa loxo yi dama diwoo sa loxo yi. weex dafa gaaw diwoo sa loxo yi. lii vaseline la vaseline. lii mooy vaseline. vaseline la. Cheikh Mara. ah kii lu ko dal. ah Pikine Dakar am ngoogu. ah Pikine fii nga génn. jàmm la woote. na ñëw sama càmm dem jogaa ngi loolu day caaxaan. aujourd'hui c'est un grand jour. ndeysaan. ah Pikine Dakar da ngay joxe ci kay. waaw c'est Pikine. Demba daa am fan sam bu muy jox ci kay Pikine bàyyi Demba bu ngay xeex ci mënoo. maa la ko doon teel lii kenn naa na ko gisoo daa ko ne animateur bi tamit ala ma rek kaya waa gën a tari cum waañ bay tey sa xarit nga àndal de Demba tey sama fils la àndal tey nee na man rek lay topp tey yow rek lay topp nañ wax ne dëgg rek Demba koy topp maa may ànd laa ma jox daa mu Pape Sarr drapeau A bi nii nga ko yóbbu. barke Serigne Bamba yóbbu drapeau bi rek. sol sa zone fas yéene takkal stade bi yëpp kontaan ci Pape Sarr. billaay yóbbu drapeau bi. waaw ndax ku tuddee ama drapeau nekk fi. xel yëpp ne ana laaj. waaw kon jël drapeau bi yóbbul ko Pape Sarr wax dëgg yàlla xam ni kontaan nañ ci moom delloo nañu njukkal. Pikine nag ñoo ko desel. waaw na ñëpp def en masse ñu dem feetal arène nationale tey xam ni doomu Pikine moo xewle Pape Sarr. digam. waa Demba loo wax. loo si wax. waaye may grand combat bi Pape Sarr moom doomu Pikine la waa Pikine dañoo génn jàppale ko dem feesal stade bi. maa la wax loolu. waa Pikine Sëñ Bamba. ay Demba.